salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi ñu saxoo ñu topp suñu ay émission sunu yaakaar ñu ñëwaat tey am mbég mu rëy wéyal li nga xam ne moom lañu nekk di def ni ko ay taalibe Insa jukki si téereb Linjiil téere bu ñuy wax jëfi ndaw ya te di nekkoon si jamono yëpp si di waxtaanee xew-xew yi xewoon ci dundu taalibe Insa bi tudd Paul te Yeesu moom si boppam feeñu woon ko ci yoon yónni ko sas ko dogal ko bu waar maanaam sas ko mu dem tasaare xibaar bu baax bi te mu nekkoon ci liggéey boobu itamit que almasi bi Yeesu dénkoon jànkoon ay jafe-jafe yu bëre waaye ñu gisoon fi ñu tolloon mu ngi woon ci loxo yi yoon ñu waroon ko àtte te waroon ko yóbbu Rome mu defoon ñaari at ci kaso bi te léegi nag ci suñu jukki ñaar fukk ak juróom-ñaar dinañu gis tukki bi nga xamante ni Paul dañ ko dugal gaal boole ak ay wattukat ñu fas yéene ko yóbbu ca dëkkub Rome foofu lañ ko fas yéene àtte kon suñu jukki tey mu ngi noonu kon lii rek ñu kàddu gi wax ci jëfi ndaw yi almasi bi saar ñaar fukk ak juróom-ñaar tàmbalee ci aaya 1 mu ni bi loolu wéyee ñu fas yéene ñoo dugal gaal jëm réewu Italie noonu ñu jël Paul ak ñeneen ñu tëjoon dénk leen jiitu xare bu tudd Yultus mi bokk ci mboolem xare bu buur ñu dugg ca gaalu dëkku Adaramit guy taxaw ci teeru Asi daldi tàbbi ci biir géej te Aristark mi dëkk Tesalonik ci diwaanu Macédoine àndoon ak ñun ca ëllëg sa ñu teer Sidon Yultus laa biir ci Paul may ko mu dem ci ay xaritam ngir ñu ganale ko bi ñu fa jógee ñu dem ci biir géej leeru duñu sipaar ci feggu ngelaw li ndaxte ngelaw li dañoo soflu ñu jàll géej janook diwaanu Silisi ak Pamfili teer ci Mira ca wàlli Lisi foofa nag njiit la gis gaal gu jóge Alexandrie jëm Italie mu dugal ñu ca noonu ñu dem ndànk diirub fan yu bare ba janook Kanit ci kaw coono bu bare te ndegam ngelaw li mayuñu ñu jëm kanam ñu teeru dunu Keret ci peggu ngelaw li janook Salmon ñu romb fa ak coono yu bare ak ci sa bërëb bu ñuy wax teeru yu neex te dend ak dëkku Lase fekk booba yàggoon nañu ca yoon wa te dem ci géej gi daldi aytal ndaxte jamonoy kooru yawut ya wees na moo tax Paul digal leen ne leen gaay yi gis naa ne tukki bi ëmb na ay musiba ak kasar ju bare waxuma gaal gi rekk ak li mu ëmb walla ak li mu yab waaye sunuy bakkan sax xaj na ci waaye njiit la soobantal waxi Paul déggal dawalkat ba ak boroom gaal ga te gannaaw teeru ba neexula lollikoo ñu sa ëpp mànkoo ci jóge fa dem biir géej ngir wute ak ci Fenice bi teerub dunu Keret te janook soowu suuf ak soowu kaw ñu lollikoo fa noonu bi ngelaw la lu woyof li jóg sudd wooye ñu defe ne mën nañoo sottal seen pexe ñu weg digal daldi fatu ci dunu Keret waaye nees tuuti rekk ngelaw lu wolle penku ñu di ko wax Eradikon jóge sa dun ba ne milip ci sunu kaw mu am ëpp doole gaal ga
daldi ko wat ba mu bàyyi ko daldi yal. ñu daldi dawal leeru dun bu tuuti bu ñuy wax koda ci peggu ngelaw, rawale looco ga ci kaw gaal ga ak coono yu bare. bi ñu ko yegee ñu fab ay buum ngir laxas sa taatu gaal ga ngir ragala daanu ci suuf su nooy suñuy wax firt. ba noppi ñu daldi sànni digal ngir wàññi doxu gaal ga nu yal noonu. waaye bi nu ngelaw li sonalee bu metti sa ëllëg sañu sànni la gaal ga yaboon ca géej ga. te sa ñetteelu fan ba ñu sànni ak seeni loxo jumtukaay yi ñu yaboon ngir faggu. noonu jant bi ne meññ te biddéew ne mes ay fan yu bare, fekk ba tey ngelaw li di wol ak doole ba sunu yaakaar mucc gépp daldi tas. bi loolu di xew fekk gëj nañoo lekk, Pool daldi taxaw ci seen biir ne leen, gaañi li gënoon mooy ngeen déglu ma te bañ a jóge Keret ba indil seen bopp musiba ak kasara ju réy ji. léegi nag maa ngi leen di dénk ngeen takk seen fit, ndaxte gaal gi rekk mooy yàqu waaye kenn ci yéen du dee. ndaxte ci guddi menn malaakam dikkal na ma ne ma, jóge ci yàlla sama boroom bi may jaamu, mu ne ma, Pool bul tiit, faw nga taxaw ci kanam Sesaar, te yaa tax yàllay aar bakkani ñi nga àndal ñépp. moo tax gaañi takk leen seeni fit, ndax wóolu naa yàlla ne li mu ma wax dina am, waaye war nanoo luuf ci dun. te fukkeelu guddi ga ak ñeent ñu nga doon jang-jangi ca géeju Adiratik. noonu sa xaaju guddi dawalkati gaal ga defe ne duñu jege ci suuf. ñu sànni nattukaay ba ci biir géej, mu jàpp 40 meetar, dem ca kanam tuuti sànniwaat ko, jàpp 50 meetar. ñu ragal ne dinañu fënku ci ay xeer, kon ñu daldi sànni 4 diigal ci geneen wàll ga, di ñaan bët set. waaye ci kaw loolu dawalkat gaal ga taafantoone dañuy sànni ay diigal sa boppu gaal ga, fekk dañuy fexe jël looco ga ba raw. waaye Pool ne njiit la ak xarekat ya, bu ñuy desul ci gaal gi du ngeen raw. noonu xarekat ya dagg buum yay téye looco ga bàyyi ko mu wéy. bi bët setagul Pool sant leen ñu lekk. mu ne leen, tey mooy seen 10 fan ak ñeent yu ngeen ne jomm lekku leen mosu leen dara. maa ngi leen di sant nag ngeen lekk, ndax noonu rekk ngeen mën a rawee, ndax genn kawar du rot ci yéen. bi mu waxee loolu mu fab mburu sant yàlla ci kanam ñépp, damm ko daldi ko lekk. bi ñu gisee loolu ñépp dëgëraat, ñu daldi lekk ñoom itamit. mboolem ñi nekkoon ca gaal ga
mat na 200 nit ak juróom ñaar fukk ak juróom benn. noonu ñu lekk ba suur daldi sànni pepp ga ca des géej ga ngir woyofal gaal ga. bi bët setee nag xàmmewuñu réew ma waaye seen nañu ruq tefes. noonu ñu fas yéene ca teeral gaal ga bu ñu ko mënee. ñu daggal diigal ya bàyyi leen ci biir géej yiwiwaale baar ba noppi firi wiiru kanam ga jublu sa tefes ga. waaye ñu dal sa tund suuf sa bërëb bu ñaari koñ daje. gaal gi luuf fa. bopp gaal ga nuur sa bu baax ne fa teg te dooley duus ya daldi toj genn ba. bi loolu amee xarekat ya bëgg rey nit ñi ñu tëj ngir ragal ñenn fay ba raw. waaye njiit la bëgg musal Pool mu tere leen pexe ma. mu sant ñi mën a feey ñu njëkk a sóobu sa ndox ma ba jot tefes ga. mu sant ñi ci des ñu def noonu langaamu ci ay dénk mbaa ci tojiti gaal ga. noonu ñépp jot tefes ga ci jàmm ak salaam. kon mbokk yi suñu jukki mu ngi noonu. ñu gis ndaw li di Pool ci yoonu dem Romam Italie mu jànkoonteeg ay jafe-jafe yu bari waaye ni mu ko waxee ni malayka mu borom bi feeñu na ko ni ko faw nga teew ci kanamu César buur bu mag ba te seede fa. ñu gis li nga xam ne malayka mu waxoon na ko lépp am na waaye artu yi leen Pool doon artu itamit te ñu bañaloon ko déggal. kon mbokk yi xarit soppe yi am di jàmm yi suñu jukki tey mu ngi noonu ni ngeen saxoo di ko def ni ngeen ko xamee. suñu numéro bi ngeen di gis am na WhatsApp ngeen yónnee ñu seen ay laaj bu ko defee ñu indil leen ay leeral indil leen ay tontu ci seeni laaj. su leen neexee tamit mën nga def ci ay commentaire dinañ leen ci indil ay tontu. ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen jaajëfal gannaaw bi ñu santee yàlla te gërëm ko di ñaan yàlla sàmm ñu defal leen jàmm te may ñu daje ci beneen saar bi nga xam ne mooy saar bi mujj ci téereb jëf yi ndaw ya ngir xool ñi nga xam ne seen gaal toj na ñu nekk ci benn làccu suuf ci benn île naka la ñuy mujjee. jërë ngeen jëf di daje ci benn émission suñu yaakaar.